xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar ndaw si le ñu fal foofee ca Sénéra jur na li nga xam ne moom moo di coow ci biir Pastef waaye itam nomination boobee nga xam ne président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye defal na ko ndaw si le yóbbu ko foofee ca Sénéra jamono ji naqare na ay patriotes yu bari ndax dañoo jàpp ni kii nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye yóbbu na ko foofee ca Sénéra bokkoon na ci ñi nga xam ne jege woon nañu lool régime bii nga xam ne moo fi jugee loolee waral nag ñuy am naqar waaye itam am mbette lool ci ki nga xam ne moom moo di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku ne xam na ne coowal Samba Ndiaye jaaroon na fi waaye itam patriote yi coow ko waaye itam mettut lu ko lool ci acte boobu nga xam ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko fal kile di Samba Ndiaye ginnaaw loolu la nag ni ki fan yi ñu weesu ki nga xam ne moom moo di président de la république jëlaat na ndaw si nga xam ne moom ngeen di gis ci image bi yóbbu ko fa nga xam ne nag moom moo di ca Sénéra ba tey lenn ci patriotes yi di am naqar boo xam ne nag jëmee nañu ko ci ki nga xam ne nag moom moo di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax jàpp nañ ne poste boobee nga xam ne nag ndaw si lee nekk na ca am na ci ñoo xam ni ñi ngi ci biir Pastef mën nañu faa nekk waaye itam ëpp compétence ki nga xam ne nag moom moo di ndaw si lee ngeen di jàkkaar lool ci image yi kon nag jamono ji ñuy àddu ngeen di teelu patriote yu bari ñi ngi commencé ñàkk li nga xam ne nag moom moo di yaakaar ci ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci acte bi nga xam ne nag jamono ji defaat na ko waaye itam jëmee ko ci keneen koo xam ne nag ku jege woon la lool régime bi nga xam ne nag moom la ñu daal di génn jamono ji loolu mooy jur coow ci li nga xam ne moom moo di réseau yi. lay war a doxal ci réew mi feuille de route boobu nag tey màggal tirailleurs yi bokk ci màggal tirailleurs yi bokk ci fexe ba France reconnaître tirailleurs yooyu liñ leen def massacre boobu liñ leen def bokk ci yow nag diw fal la bi mu lay fal tamit xamoon nga ne moom daa am politique boo xamante ne moom la nar a doxal ci réew mi yow nga ànd ak moom ci loolu ba pare boole ci li gën a garaaw mooy yow li ngay ñaawlu noonu bañ koy def yow yaa ngi toog ba ñuy màggal tirailleurs yi yow yaa ngi toog le président de la république son excellence moo ngi toog son premier ministre moo ngi toog ay invité ay gan ay président de la république Gambie keneen ak keneen ñëpp a ngi ñëw toog yow xanaa ak nu mu mënta demee ñun loo contre loolu yow présence bi nga fa def rek waroon na tax nga bañati see wax ndax da ngaa bokk si ñu ko màggal. mais dafa wax li nga xam ne moom moo di xalaatam. non maanaam léegi kon maanaam bu ma déggee maanaam léegi dañuy aay nit ñu wax. non xam nga nit. gis nga nit. soo demee ba ñu jox la benn statut bi rek. lu bëri da nga ko war a jomb. lu bëri amatoo liberté. def lu bari ndax dañoo teg ci sa ndodd. ay poste de responsabilité même suñu tegul ci yow ay poste de responsabilité sax warul la sàkkantuma yow ñu teg ci sa kaw ay poste de responsabilité poste de responsabilité boobu ñu la jox comme ni ma la ko waxee léegi muy poste de responsable stratégique bu doy boo xamante ne dafa laaj discrétion yow ñu jox la ko benn yem mooy si loolu président de la république bi la ko jox nga dem di ko ŋaññi parce que li mu wax xam naa bañ see kii mais le mot traître. bi mu qualifié les tirailleurs. ni mu waxee daal moo xaw arrogant. non le mot traître. tey soo demoon ci Larousse. nga dem pour xool définition am dafay doon loo xamante ne sëñ bi. mooy tey yow exemple maa ngi yow ñu ànd wax suñu kii ne suñu génnee ku ñu attaqué dañuy jàmmaarloo ak moom. ñu waxante ko fii si studio bi ba jóg. ñu génn ci biti. ñëw rek yow ma bàyyi la fa ne tir. mais loolu dañ koy dugal ci traître le mot traître. man mii di wax ak yow
sama maam bi nga xamante ne moo jur sama baay muy ñoxo bàyyi Mbàkke Diouf mais c'était un tirailleur demoon ci guerre bi bokkoon nag Senghor benn cellule Allemagne bokkoon nag Senghor benn cellule ci Allemagne waaw yow daal jàpp nga ne ba man sax xam naa ne pour wax taarix ba moom même le président Senghor li ko génnee sama boobu joué nañ ci siin boobu dañ ci am luñ ci joué ci wàllu waaw mystique wala dara donc ñun ñi am nañ ay maam yoo xam ay travailleurs lañu ay maam yoo xamante ne chef de canton moom bi mu ñëwee chef de canton la mujjee doon fii ci siin kon ñun ñi ñëpp daf ñoo dugal daf ñoo xas daf ñoo saaga waaw daf ñoo xas daf ñoo saaga voilà donc kon daal moom wax dëgg loolu du woon cëram loo xamante ne président de la République def na ko mu koy waaye itam ci li mu wax ci CEDEAO ñi nga xam ne génn nañ ci jamono boobu premier ki nga xam ne moom président de la République bëgg leen dugalaat ci biir CEDEAO moom mu leen doole pour ñu des fan ne waaw loolu yëpp ñàkk xam la ndax gis nga am réew tey li ci am solo mooy ñëpp suñu booloo rawatina ñun Afrique instant bi dañoo toll foo xamante ne division daf ñoo baaxul ci ñun xam nga def nañ ko gis nañ conséquences mais tey suñu demee ba toll ci jamonoy mondialisation jamonoy nouvelle technologie bi jamono ji nga xamante ne nit ñi dañ nañ ci réer jamono ji nga xamante ne nit ñi kenn tënkatu leen suñ demee ba toll si jamono jooju li nga xamante ne moom mooy li ëpp solo mooy ñun doomu Afrique yëpp ñu booloo bi tamit dafay am ay avantages yu bari ndax avantage bi ci njëkk ñun tey li Afrique am potentiel yi mu am richesse yi mu am amul benn réew wala amul benn continent bu ko am tey France bii nga xamante ne ñun ñoo ngi bëgg a rey suñu bopp di wuti visa di si daj lu ne dem foofu tey lépp lu ñu am fii lañ ko jëlee mais tey ñun suñu mënee tey benn président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën a fexe ba dajale dëkk yi nga xam ne dañoo nekk Afrique de l'Ouest yëpp ñun ñëpp mu dajale leen ñu doon benn dëkk yi nga xamante ne ku ñu am dafa génnoon ci UEMOA ñun ñëpp ñu dajale leen ñu doon benn ba pare ñu teg dëkk yi yëpp mën a doxal bu tegu si njub ak si jàppale sa doomu réew ak yooyu mais loolu c'est à saluer mais tey benn Mali benn Burkina benn Guinée wala benn Niger ñoom ñëpp suñu beroo mais dañuy affaiblir rek loolu mooy dëgg ñoom dañuy affaiblir ñun continent dañuy affaiblir ndax ku nekk da ngay nekk sa ruq di kii am na loo xamante ne dañoo toll jamono ji mooy libre échange la ñu war a toll suñu biir dëkk yëpp di dugalante di demalante dëkk yëpp ki nga xamante ne yow li nga mën sa morom mën lee sa morom ñëw apporter la soutien yow it nga apporter ko sa soutien foofu la ñu toll ci côté yëpp nag côté industrialisation côté militaire côté bu mënti den rek dañoo war a foofu nga jàpp baax na ci côté militaire bi nga wax gis nañu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ne 2025 bi bëgg na base militaire yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal yëpp jógee fi naka nga ci jàngatee ci jamono boobu déclaré kii bi nga xam ne discours ba nga xam ne président kii bii du ko joxatee Côte d'Ivoire moom tamit Ouattara wax na ne 2025 bi bëgg na militaires yi jógee fi naka nga jàngatee loolu ci li nga xam ne jamono ji bu commencé yeewu ci Afrique waaw mooy li ma waxaatoon rek dama ne jamono ji dañoo toll si jamono yi dañuy réer jamono joo xamante ne mondialisation jamono yi nouvelle technologie jamono ji nga xamante ne tey ñuy wax ay intelligence artificielle si jamono yooyu la ñu toll